Alaaji Suluxu yow ku la gëj a gis gëj a ree maa yaa ngi waajal màggal Serigne Touba gi. waaw waaw loolu jarul laajte mais amaguma paas de boy daaw joxoon nga ma paas. ren nag duma yam si jox la paas kese ren dama bëgg nga ñëw dalal ma. ah bon boy loolu du problème mais nag man duma dal kër gu amul ay kii de. ay lan noonu. ay soosi yàpp ak ay boisson mais boy wër na ni foofu am na ay macaroni ak ay petit pois yàpp yooyu noonu. Nijaay Njaay yaa ngi toog. Dumbe bàyyil su ma toogee nga may laaj ndax maa ngi toog yaa ngi gis maa ngi sit down. ah nijaay yow moom naqari nga doyet di. waa baal ma ak maa la tooñ. baal naa la. waa jox ma dépense bi ma dem marché mu ngi naaj. dépense yow lay togg tey Ndumbe. nijaay yaa sa bulet laa bëgg a togg tey. non non toggal ceebu jën Ndumbe man duma lekk yaa sa bulet. ah kii yow la nijaay. waa kan moo dul lekk yaa sa bulet yow mii. yow dimanche togguma fi yaa sa bulet nga lekk ba suur. lekkuma ba suur de man duma lekk yaasa. keroog dama laal tuuti ñànkatang ñam tuuti soos yóbbaale quelques bulet rek daal di jóg. waa nijaay yow kon loo bàyyi ca bool ba. yow kay bañoo yaasa. yow boo laalee ñànkatang laal soos teg ci bulet kay jeexal nga yaasa bi. Ndumbe sax maa tay léegi yow da ngay bañ ko laal bulet yow. xoolal joxeetuma dépense sax dem naa sama yoon. lay Suluxu xarma yow laa doon seet. Modou lanati la loo may doyee. lay Suluxu lan la xanaa da nga mer. sa yoon nekkul ci sama mer danga ma sonnal yow. Modou dëxa xanaa man kese maa nekk ci koñ bi yow. waa garaawul bal ma dama lay soxla. waxal loo may doyee gaaw damaa yàkkamti te bul wax ay waxu ginaar nag tey sama kër yaa sa bulet lañu togg. du loolu de du loolu kër murit laa jóge dama ko doon laaj ba xam màggal amul tay pour mu yóbbaale ma dama na ma ginaar ak soos. Modou yow lu la dal kañ lañu màggal ak kañ nga bëgg a demaat Touba. Modou màggal at ba at la bàyyil sa dof lu bi. déedéet loolu du yoon warul nekk at ba at waa Touba dañoo mën a togg soos lay Suluxu yóbbu ma Touba waay yóbbu ma Touba. yóbbu ma la Modou dimbali ma jugal fii damaa yàkkamti. sama yóbbuwul tey sa kër lay añee. ñun togguñu ginaar de yaa sa bulet lañu togg. waaw baax na bulet dafa neex fii lay toog lekk bulet yëpp. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen